البكاء على سادات أمواته تبكي الأراضي عليهم كالسماوات هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرقى ستر ساهلك هاموا سراعا لإحياء الجنات باعوا فضولا بشكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. jëm ci tëdd fii. moom mooy Serigne Mbacké Anta. bokk ak Serigne Touba wenn way jur kii moom mooy taw Maam Mor Anta Sali. bokk ak maam Cheikh Anta Mbacké ndey ak baay. keroog bi sunu borom tabaaraka wa taala dogalee Maam Mor Anta Sali di koy yónni Pataar Naar mu jóge Mbacké Kajoor. mu jox ko benn bataaxal ne kon boo demee ne Modou Bamba ñaari jant day dunu fenkandoo moom jëmu jiitu di Serigne Mbacké Anta bi mu àggee ba xool bataaxal bi ne ko Modou Mbacké ñaari jant dunu fenkandoo te ñaari kuy dunu bokk mbalka da ngay toog liggéeyal waa adduna ma dem liggéeyal waa àllaaxira dimanche la jóge Mbacké Kajoor bi mu ko waxee Pataar altine talaata àllarba la wàcc liggéey bi mu wàccee liggéey Serigne Touba ne ko nanu ma ko yóbbul Njaañ te bu mu laal suuf bu ngeen demee da ngeen moo ko defal ca sowum Njaga Fatim ba maam Njaga Fatim moo tëdd fii moom moo sanc Njaañ 1642 sanc ko bisub dimanche ñetti téeméeri kaamil ak fanweer ak ñett la sanc dëkk bi ñu ñëwee ba mu ngeen bu ngeen demee ba ci ginnaaw maam Njaga Fatim am na garab bu nekk foofu car bu féete ak sow na ngeen ma ko fa defal bi ñu ñëwee ba war koo jébbal sunu borom dafa siisu góor yàlla yëpp a indi woon jàng suuratu yaasin dafa gën ko jàngee mu oyof toy mu gën a dis ñu def ko ba muy ñetti yoon ca ñetteel ba la olof toy na xool bu kawal bi nu demee ba àggat Pataar Naar ku tedd ki Xaadim Rasul daal di mu daal di xam Mbacké Anta jaaxal na leen de ñu ne ko waaw Mbacké moo ne doon dégganteeg sunu borom ndax dafa ne barab yooyu mu jëm képp ku fa tëdd nanu ko jéggal ba moo tudd dugg ca pax ma loolu doon waxanteeg sunu borom ñaareelu siisu ba mu ne képp ku ko fi fekk nanu ko jéggal mooy ñaareelu siisu ba mu ne ñetteelu siisu ba la ko indi mooy képp ku tiim barab bi ñaan ko sa aajo faju
muy jëmm ji tëdd fii di sëriñ Mbacke Anta kii ci ginnaaw mooy sëñ Modou Cissé bokk ak sëñ Modou Mbaye Cissé wenn way jur Mouhamadou yi daal mi ngi tëdd fee kilifa yu bare bare ne adduna ba adduna daj Njaañ ne wala sëriñ Tuubaa ma si jullee ajjuma ndax Mouhamadou yi daal mais tëdd fee moom moo ko waral Cheikh Mouhamadou Abdoul Hay ma nga tëdd fee soxna Fat Jaara boo ko soxna Jaara wenn way jur ma nga tëdd fee sëñ Modou Fatima maam Cerno Ibrahim ñoo bokk ne rek baay ma nga tëdd fee magi sëñ Assane Salam bu Njaareem ma nga tëdd fee taw sëñ Modou ba Cuun mi ngi fi tëdd kon dëkk bi dëkk bu sëriñ Tuubaa bàyyi woon xel kon nag ndokk moom mii bi mu jógee Mbàkke Kajoor tey sëtub sa Mouhamadou Lamine Bara ñëw tiim ko fii kon képp ko tiim fii rek tubaarkalla kaan masala war ngaa rafet njort alhamdulilah ndax jëmb ji toog sëñ Xaadim Mbàkke ñun waa Njaañ daf ñoo wan ñu gis te defe naa nag ren lay raw laa ilaaha illallaah barke sëriñ Touba kon Mbàkke Balla yàlla ngeen fi yàgg tëwér di ñaanal sëñ Abdou Latif di ñaanal it suñu jëwriñ ji bu baax a baax moom mu yàgg fi lool ak sëñ Maguette ak ñi mu àndal ñëpp nag kon su ko defee rek dañuy dem fii ci Mouhamadou yi daal ومن لوازمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بدء وغايات ورفقة وهي إخوان لهم همم مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة السادات سورة يكفي المريد مريدا ذا غايات كل من القوم شيخ عالم ngay jëf jëmm ji féeteeg yow ànd ak yow nga di ko jëfal fi béréb bii ci ñii nga xam ne si ni lu tut ñaan fii ñu ne mu leen di jariñ dara donte ne li ngay def ci waxin bu doon gisal ñii gis nañ ko ak loolu doy na donte ne li ngay def bu doon gisal sax ñii gis nañ ko القلوب معا يكفي المريدين أنواع الشقاوات كل كريم تقي سهدا وسقا يمضي النصيحة في كل البريات يمحو بتقوى حسوس النفس جملتها يعني علوما من المولى ثنيات يبدي طريقة أهل الله واضحة للمهتدين جميعا بالفيوضات كل له همة يرخى بها أبدا kenn ku nekk jàng Faatiha ak fukki xulu ak benn ñu ñaanal ko ñu fekk ñëpp يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات يهوي الضياء كضوء الشمس حيث muy jëmm ju doy waar jëmm joo xam ne keroog bi yàlla dogalee mu jóge gànnaar ñëw ci di seet si Xaadim Rasul jaari di maami kii mu ne ko na nga jaar ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall boo fa jógee na nga ma jaaral ci Mbàkke Anta ziyaaral ma ko bi mu ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall moom jëmm ji tëdd mu ne ko damaa bëgg a jaar Njaañ ziyaare Mbàkke Anta maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo jaaree Njaañ da nga fa yàgg neel coow dem gànnaar mu ne ko Xaadim Rasul day lépp lu ma wax loola la lay def altine la ñëw fii talaata àllarba mu wàcc liggéey fekk moom it bi muy tàggu Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal jox na ko càngaay jox ko li muy waaji lépp defal ko ci ab saagam moom it am na lu mu bindal ku tedd ki maam Cheikh Rafal mu ne maag Serigne Touba day samedi ak dimanche lañu bis doxul ci diggante bi maa ngi dem waaye moom it mi ngi ñëw kii daal làqu la 26 sëñ bu mag bi làqu la 27 waaye barabam bi képp ku fi ñëw buñ la ko wax doo ko gëm nii mu mel nii de moom moo koy def boppam xóot-xóot yi ngeen di gis yëpp dañ koy tibb di yóbbu man mii nga xam ne du ma fi jóg xam naa ci dara
ku lamb suuf si xam ne du suuf suñuy jàll de. dëgg la. moom nag moom mi ngi nii kimtaan la ci biir kimtaan yi waaye nag kenn waralu ku dul Serigne Touba. dëgg la de. moom mi ko yebal fii mu wétali Mbàkke Anta bu fi naar yi dikkee yaakaar naa ziyaara naar yi am nañu ko fii fekk ñu bëree bëri mbaar mi keroog bi yàlla dogalee ñu ko fiy def am na kilifa yu fi nekk naar yi ay saaku la leen tibb suuf si di yóbbu nga tax ñu koy tibb di yóbbu nag ñoom ñoo ko xam waaye Mbàkke Balla yàlla nga fi yàgg tëwér yaa ngi nga àndal ñëpp fii dëkk bii dafa bokk ci wane gi Serigne Touba dëkk bii dafa bokk ci li Serigne Touba waajal dëkk bii day dëkk alxuraan dëkk bii képp ku fi mu ñëw rek bu la ko waxul doo ko xam ne bàmmeel bu toll ni àdduna ku ko doon xool doo ko fi gis du lu nu jal du lu nu def len moom moo ko def nii boppam te ku fi ñëw ren bu déwénee sampal ab bant da nga ñëw fekk mu yokkaat te kenn xamul lu koy yokk kon loolu ak sant sunu borom tabaaraka wa taala ñun de ñaanu way dawlu yi ñu koy defal rëccu wuñu ko ndax ñun sunu lépp way dawlu yi la sunu adduna lépp way dawlu yi rek la ñu am moom la ñu xam moom la ñu liggéeyal soxla wuñu dara ginnaaw Serigne Touba ginnaaw suñuy wéy Mbàkke Balla yàlla ngeen fi yàgg ak yéen ñëpp nañu fi teew yàlla nu yàlla tàppal xol yi yàlla nu bokk am ngërëmu yàlla ci barke bi nag Mbàkke Njaañ a ngo yaakaar naa bu ngoonee fa nga jaaroon ak waa Njaañ da nga fa jaar tàng mbaa fu ko raw kon fu ko fuuf jeex na wallaahi taala wa barakatoo sëriñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp ne di siyaare ñëpp ne di amati nag mbégte mu rëy waaye nag ne di sant nag ñëpp rek ne di fàttalee ne béréb bii nga xam ni moom lañ ñëw ne muy bëri buy ñaan ne muy béréb boo xam ni si ni dàq njàqare la ne ñu tëdd fii tëdd ne boo gisee ñi fii tëdd asaar amut ne te ay góor yàlla lanu ne ñoo xam ni danoo liggéeyal seen borom ba am ngërëmul seen borom ne kon buñ jógee di ñëw di leen siyaare si ndax ñoom kat sëriñ bi ne leen gën a bëgg ñoom ñii mooy ñaan ku faatu rek ñaan rek nga soxla woo leen kon sëriñ bi nee na yàlla na yàlla wuyu ñaan yépp nee te nuy bàyyi bis yi xel bu baax nee na ñu xam ni faw mu ñëw waaye bu ñëwee lay tax mu woyof nee mu fekk nu ci la suñ borom gërëm lam gërëmut ñu bàyyi ko ca xam ni yàlla rek a fi ne mooy borom njëggal mooy borom yërmande kon sëriñ bi nee na yàlla nañu yàlla tàbbal ci wàllu yu baax yii seen yërmande ginnaaw yërmande yi suñ borom nee ñu bàyyi xel yi bis bu baax ca xam ni faaw mu ñëw kon nag sëriñ bi ne buñ fi dajee daje bii du dajem ngistal daje bi yàlla rek la kon sëñ Basiiru sëñ bi ne ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax ne bu dul woon ngan gi rek àndandoo gin àndandoo nii ñëw ci armeel yii ku xamoon la ca nekkan ci aw yiw foo man di nekk da nga fa jóge ñëw fii kon sëriñ bi nee na yàlla na yàlla nangu ñaan yépp ca xam ne sëñ bi ne lii ñu def nee du asaar mukk te sëñ bi nee na yàlla den leen ko fay kon sëñ bi ne ñu ngi sant ñëpp nee ñu gën a fàttali suñu bopp rek nee di gën a fàttali ñëpp rek li nu fi indi ci ca bàyyi ñu fi muy jaamu yàlla parce que sëñ bi ne fas yéene rafetal dëkkandoo yi sëriñ bi nee ñu fas yéene moytu àq suñu diggante ak suñu borom ak suñu morom
sunu borom ndax sunu borom moom bari na yërmande lool waaye fee nu jëm ci ëllëg képp ku fa yàgg ku ne digganteeg sa morom la sëriñ bi nee na loolu nan ko sàmmante bu baax kenn ku ne rafet raxas sa xol ba mu set wicc ca xam ni yàlla rek mooy joxe mooy xañe sëriñ bi nee ñu ngi sant ñëpp di ñaan sunu borom lii nga xam ne at mu jot ñoo ngi koy def te di ci dàkk ngërëmul sunu borom ak xol yu daje yu rafet ak bëgg lu baax te kenn ku ne kenn ku ne jóge ci barab yu fasantikoo ngir ëllëg ca yàlla rek tax ndax sëriñ bi nee na bis bii kat bisub kóllëre rek la biñ ko dalee def ak léegi mat na juróom-ñeenti at ci ren kon nag lépp lu yàgg dëgg la sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci mbooloo mi ngeen ñaanal leen ko bu baax ñu yàgg koo taxawe ak mbooleem ñin ko àndal ñépp على الحبيب بن عبد الله سيدنا صلاة كاف كفاهم كل غمات على المشفع يوم الحزر في الكرمات